dal leen ak jàmm mbokk yi ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 mu mel ni kii di Cheikh Bara Ndiaye indi na li nga xamante ni mooy ay dëggam ci tolluwaayu réew mi maanaam kumba am ndey ak kumba amul ndey bi nga xamante ni moo fees dell ci réew mi ak xoqatal bi nga xamante ni ñu ngi koy xoqatal ñenn ñi nga xamante ni dañuy wax loo xamante ni avancé wul ak li état bi bëgg tam nekk ñoo xamante ni askan bi ñu ngi leen di commencé di déglu mu ñëw bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy jàpp bi ñu jàpp Pape Alé Niang ñu bàyyi leen ak kàddu du Cheikh Bara Ndiaye. mais bu dee affaire Pape Alé moom problème bi lenn kese la mooy état bi dafa xewal léegi di doxalee ak képp koo xam ne nii discours bi nga am maanaam neexu ko rek benn pression la jël mooy day jël yoon teg la ko te loolu daf ko mës di ko doxee daf ko yamale woon nag ci politiciens yi mooy PDS tey amul ku fa nekk ku article 80 dalul ci sa kaw koo wax offense ay ñoom Bara Gaye maître Amadou Sall Babacar koo jël ñu ne la kii dafa offense tëj ñëpp ci kaso bi tey nag bu ñu demee ba ñooñu jeex ñu bëgg cee boole journaliste yeeg chroniqueur yeeg militant parti yi sax ñu di leen dugal ci yooyu loolu dafay wane ne état bi dafa perte contrôle daal parce que tëjaate bu bari bii doo gis mukk nguur guy dibi di ko def nguur day dem ba nga xamante ne nit ñi gëmatuñu la léegi nag pour nga insister pour nga résister nag il faut nga jaay doole te loolu saa boo ko defee tamit askan kenn mënu leen jaay doole ñu ñaanaat comme ci micro yi yëpp Pape Alé Niang ñu bàyyi parce que deful dara liggéeyam rek ci la yem passé wul liggéeyam te liggéeyam tooñu ci Cheikh Omar Diagne ku mel ne Abdou Karim Gueye xurum xamoon niñ mel ak imam Alioune Badara Ndaw imam Alioune Badara Ndaw jóge fi ba noppi amoon lenn looy def lu jëlaat leen dóoraat leen ci kaso bi loolu dafa métti ak ñoom force ñi wooyee force spéciale ak Papito Karaak képp koo xam ne rek ñi ngi téye ci kaso bi tam peut-être doo ñëw sa moroomu Sénégal mais loolu dañ la accusé rek tëj la fa ñi ngi lay ñaan ñu bàyyi la nga génn mais di ko arrangé wul nguur gi ak article 80 est-ce que yaa ngi xaar article 80 waaw non ñun duñ ko mën a xaar parce que ñun nekkuñu ci loo xamante ne waruñu cee nekk li ñuy wax xam nañ ko te teg nañ ko ci xam-xam bu leer te itam bu ñu génnee ci wax ji tamit ci li ñuy jëf lépp ci ñu ko teg ci kaw loi voilà loolu moom amuñu ci ñun benn tur am ay ñu jëf teg ko Sëñ Tuubaa teg ko ci loi non Pape Alé lim def teg na ko ci loi mais dañ ko jaay doole ba tey jii boo jëloon ñaar fukki nit yu bokk APR yi nga xam ne ñoo koy accusé kenn ku ne nga tëj ko ci nekk ne ko lan la ñuy toppee Pape Alé lim lay wax ak li la morom ji di wax du bokk loolu dafa lay wane la deful dara waaye nag amaan ñun nag laa wax ma ne man amuñu lu ñuy tiit parce que ñun ñi ngi tolloog loi li ñu koy tolloole jaay doole nag loolu ñëpp mën nañ ko voilà mën nañ la jaay doole kooku moom ñëpp mën nañ ko voilà ñëpp mën nañ ko mais bu fekkee dañoo nekk ci état de droit ñun amuñu lu ñuy tiit. soo ko déggandoo mu nekk ay kàddu nga xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko démb fële ca CICES ginnaaw ba nga xamante ni dafa jóge ci journée culturelle Cheikh Mouhamed Lamine Bara bi amoon foofee ca CICES mu ñëw ci li nga xamante ni mooy arrestation de Pape Alé Niang mu ni loolu kat nekkul lenn loo xamante ni jaay doole la ak maanaam réew boo xamante ni injustice dafa fees dell ci kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye ba tey mu ni kon ku demee ni Papito Kara ñoom Cheikh Omar Diagne Abdou Karim Gueye xurum xaar amul kenn koo xamante ni mën nañ laa jàppe loo xamante ni lees mën a teg baaraam la ba tey ci jàpp Pape Alé Niang mu ni ñi nga xamante ni ñooy wërtale yi di wax ñi ne nekk APR bu leen dajale woon di leen laaj lan la ñuy topp Pape Alé Niang kenn du ci bokk ak sa morom looy wax maanaam mu ni kon dossier bi daal ab dossier la boo xamante ni dossier politique la dossier la boo xamante ni dossier caaxaan la jàpp nit bu bari te xamul lenn loo xamante ni moom boo ko mën a toppee mu ni kat li nga xamante ni moom la ko jàpp lu dara rek lu dul jaay Pape Alé Niang liggéeyam la doon def te ci liggéeyam la nekkoon mu nekk ay kàddu waxtaan jàngat bu am solo boo xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye def na ko waaye ba tey it muy ñëw ni li nga xamante ni mooy cible bi nga xamante ni état bi teg na ko muy ñi képp koo xamante ni da ngay yëkkati kàddu askan wi di la déglu ngay def ay analyse yoo xamante ni xëy na arrangé wul état bi daf laa teg bët ngir jàppal mu ne waaye moom mu ngi sant yàlla bu baax a baax même bu nekkee cible ci li nga xamante ni mooy état bi moom li muy wax ci xam-xam la koy teg te du tooñ kenn mu ne nag jaay doole nag mën naa am mais moom mu ngi dund ak xel mu ba tey bi ko journaliste yi laajee moom kii di Cheikh Bara Ndiaye ci mbiru Ousmane Sonko ndax état bi dina ko sàkkal pexe wala déet moom Cheikh Bara Ndiaye lim ci tontu dani Ousmane Sonko kat weesu na foo xamante ni fa lañ koy duma ndax askanu Sénégal mooy nekk ci kanam nekk ci ginnaawam waaye tiim ko nekk ci suufam te askanu Sénégal du nangooti ñuy injustice fii ci réew mi ñuy faagaagal benn candidat boo xamante ni comme ni nga xamante ni lañ ko def woon ci Karim Wade ak ci ki nga xamante ni mooy
Khalifa Sall jërë ngeen jëf ci wéy di ànd ak Mawahibou 221